ay gént a ngi nii yoo xam ne boo ko géntee xamal ne seytaane mi ngi ci say tànk, benn muy rab bu ànd ak yow, faru rab wala gelu rab wala rab boo xam ne dafa jóg uniquement pour yàqal la, wala li ñuy tuddee jinne bu bon. déglul ñu jox la 15 gént yoo xam ne boo ko géntee rawatina nga koy gént muy répété wu di répété woowaat, xamal ne lii ñu wax muccoo ci. bi njëkk ci gént yooyu mooy gént ay animaux sauvages. nan nga koy géntee nga xam ne ci la bokk? balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, bul fàtte aimer vidéo bi, bul fàtte tamit may ñu ay kër boo ñu seetaanee ci Instagram wala ci TikTok. dal leen ak jàmm. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gént yooyu bi ci njëkk kon comme niñ ko waxee mooy les animaux sauvages, mooy rab yi nga xam ne dañuy rayaati. bu fekkee da nga gént ñu song la wala ñu jalgati sa kaw di la lor, kooku day firi ne yow mi seytaane mi ngi ci yow wala sonal na la, loolu lay firi. ñaareel bi mooy nga gént gis deret, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seytaane day daw ci seen yaram comme ni seen deret di dawee ci seen yaram. deret yëfu seytaane la. boo géntee kon gis deret xamal ne seytaane génnul ci loolu, bokk na ci ay firéem, donte dana firi ay xat-xat ak ay jafe-jafe. bi ci topp mooy gént nekk ci lëndëm wala am looy ragal ci gént, ndax lëndëm moo gënal seytaane leer. seytaane ci lëndëm lay dund, moo tax boo géntee nekk ci lëndëm xamal ne loolu seytaane la, yëfu seytaane la. seytaane nga gis wala mi ngi ci yow, mi ngi lay fexeel ngir yàqal la. niki noonu ragal, ndax seytaane toujours day jéem a def ci xolu jullit bi ragal, muy tiit, xelam du dal wala yu mel noonu. bi ci topp mooy gént di yëngatu, di vibrer wala di yëngatu, di daanoo ko jóg wala yu mel noonu, bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ne seytaane jógul ci yow, mi ngi ci yow, mi ngi lay fexeel. moo xam nag yëngu googu ci dangaa màndi di jayi munoo toog benn place, wala dangaa feebar am métit boo xam ne moo la sonal, mu waral yëngatu gu bari ci yow, yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne ay signe la ci ne yow seytaane mi ngi ànd ak yow. bokk na ci loolu tamit gént di lekk alal boo xam ne lewul, alalu riba bokk na ci yi nga xam ne day firi ne yow mi seytaane bàyyiwu la, mi ngi ak yow, muy lu mat a bàyyi xel. bi ci topp mooy gént gis ay nit ñoo xam ne ay nit ñu bon lañ, ay bandi wala ay agresseur, yu mel noonu, ay band yoo xam ne ay nit ñoo xam ne yu bon lañ, ay yàqkat. moo xam nga gént gis leen ñuy génn ci géej wala ñuy wàcc ci asamaan, wala ñoo xam ne daal dañoo am ay melokaan yu étrange. waaw, ay nit ñoo xam ne dañoo étrange ci seen njoolaay wala ci seen melokaan, nga gént gis leen, kooku day firi ne ay seytaane nga gis, ay rab, ay jinne, wala boog ñi ngi lay danañ la sonal wala ñi ngi fexe pour sonal la. bokk na ci nga gént gis ay bandi ba léegi, ñoo xam ne nga gént gis leen ñuy sàcc wala ñuy agressé wala ñuy cambriolé fenn, kooku day firi ne yow mi seytaane mi ngi ànd ak yow, ndax seytaane toujours day sàcc diine jullit bi, maanaam lu mën a jël ci yow ci sa wàllu pas-pas ak sa wàllu diine dana ko jël. bokk na ci nga gént gis xaj bu ñuul ci gént, seytaane la, rab la, jinne bu bon la, boo xam ne mi ngi ci say tànk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon xaj bu ñuul seytaane la. bi ci topp mooy nga gént sonn, wala nga gént ñu lay mbugal, wala nga gént daal nekkoo à l'aise, ngay inquiété wu ci dara, wala nga nekk ci coono bu metti ci gént gi, moo xam ci feebar la ñëwee, wala ci ay métit yu la dal ci gént gi, wala ay xat-xat yoo nekk, wala sax nga exposé wu daal lenn ci loo xam ne ay métit la, ay mbugal la, kooku day firi ne seytaane dana la lor wala mi ngi lay lor gu metti, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. kooku lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci tamit nga gént safara ak lakk, ak ay essence ak yu mel noonu ñu koy sotti fenn muy lakk, loolu seytaane, ndax seytaane dañ koo bind ci safara, lañ ko bind, moo tax safara bokk na ci ay firéem. boo ko géntee nekkul noo ko géntee rek,
waaye boo ko géntee mu am ay son wala mu yàq ak yooyu kooku day firi ne seytaane la. gént di sëy di faral di gént di sëy moo xam ci góor wala ci jigéen day firi ne seytaane bu ànd ak yow la, faru rab la wala gelu rab, jabaru rab wala faru rab boo xam ne nit ki am na ko. booy faral di gént di sëy lu bari xamal ne moom moo lay ñëwee noonu. bokk na ci gént yooyu nga gént courant masse la tàkk sa kaw, kooku day firi ne seytaane la, ndax yëngu ga ngay yëngu moo tax doo xamati foo nekk, te seytaane toujours day jéem a def ba jullit bi doo xam foo teg sa tànk, doo xam foo jëm. comme ni ko alquran waxee alladina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu cheytaanu min al mas. waaw ki nga xam ne seytaane daf koo dugg di ko làmbatul xamatul fu mu nekk ngir lan dugg goo xam ne dugg na ko. nee na ñi nga xam ne dañuy lekk riba tam noonu la ñuy mel. bi ci topp mooy nga gént gis ay njabar, ay féticheur wala yu mel noonu, kooku bokk na ci ay firéem seytaane boo xam ne day lor, dalay lor yow. waaw walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra ci alquran. seytaane yi dañoo weddi di jàngal nit ñi njabar, bokk moo tax kan boo géntee yu mel noonu bokk na ci ay firéem njabar, maanaam seytaane. bi ci mujj mooy nga gént di def ay mooy yàlla, di tux wala di naan sàngara wala di njaalo wala yu mel noonu nga gént di ko def, kooku day firi ne seytaane mi ngi yittewoo pour lor la wala mi ngi lay lor, mi ngi lay gañe. kooku léeg-léeg nga gént ko yow mi nga xam ne jullit nga, rawatina bu fekkee da ngay góorgóorlu mën na am nga gént ko, waaye xamal ne loolu seytaane da koy def pour mu encourager la ci ak mbon ak lu bon. bokk na ci gént yi firi seytaane wax nañ xaj, waaye xaj nga gént mu màtt la wala mu di la wow te munta egsi ci yow, xamal ne seytaane bu lay fexeel la te munta egsi. nga gént nag bés boo géntee nag mu jekku la ba màtt la wala ba laal la, xamal ne seytaane foofu jekku na la fa. haza wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.